mu mel ni tey histoire dina ko bind ci département bu Mbacké rawatina commune bu Touba maanaam ñii nga xam ni parti bi dafa leen a investir tey ñoom la ñu présenté ak population bu Touba. mu defal ñu lan mooy solo bis bi lan moo tax ñu dajee fii nii ak initiative bi ak lan mooy objectif bi lan lañ bëgg ci bis bi nii moo tax ñu dajee fi donc dinañ leen jox Mao mu defal leen benn présentation bu ndaw ñu xam lan mooy objectif bis bi ba pare di doog a avancer ci yeneen points yi Mao bismillah. jërëjëf aco Mao tànn leen dañuy jéem a bu fekkee man ñu ko may rek tool ñu continuer ñu noppi ñu jéem a continuer liggéey bi comme sëñ bi ñëw na def bu fekkee mën na joxe ndigal bu ñu ko daan defee benn 1 minute de silence ñu tàmbali ko ñaanal ñu 1 minute de silence. voilà jàll da ngeen koy moytoo sinon gars yi bu ñu commencé rek day yàqu. aco ñu ngi def ñaan lamb bu la baa ngi yàq dimanche ay ñu ngi def ñaan lamp bu la baa ngi yàq image gars yi de ku taal lamp bu bi nan dimbali cameraman yi aco ñu fàttali ne nga en direct fii ci Mouhalim TV ak Jotna TV tey nag ñu war a présenter député yi nga xamante ni ñoom la département bi wóolu te ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñu investir leen ci département bi député sortant Serigne Cheikh Thioro Mbacké